Mbàkke waaye moom yàlla dogal na particularité am dafay amal njàngat ci tolluwaay réew mi waaye tëjee ko li nga xamante ni moom la ko yàlla dénk ci wàllu xam-xam ci seen i jafe-jafe àddina ci seen i tawat ci seen i soxla waaye loolu la ñuy tëjee te dinañ ci dikk te xam naa bii yoon dinañu amal ay yóbbal yu am solo ndax gëjoon ngeen am li nga xamante ni moom mooy leeral li jëm ci seen wàllu soxla yooyu. ñu ngi nuyu soxna tuuti mi ñu nekkal ci xarale gi ak mboolem équipe yi nga xamante ni moom la ci àndal di nuyu waa kër gi di nuyu yaayu kër gi nu ma koy baaxoo di waxee rek semaine gu bees tàmbali na yàlla nañ ci yàlla defal tawféex defal ñu ci taysir defal ñu ci sutura defal ñu ci ndam ba nu àggaleeg sunu sago incha allahu rabbi di nuyu kilifa diine yi ci réew mi di nuyu kilifa aada yi di nuyu waa jàngu bi di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi rawatina ñi ne ci xat-xat Sénégal set du taay saa su ne di janoo ak yéen ngir dégtal leen lépp li nga xamante ni soxal na tolloo réew mi su ko defee kilifa gi amaat na nu mbégte dikkaat ak yow comme nun ko baaxoo di defee altine gu jot ngir waxtaan ak askan wi ci tolluwaay réew mi waaye tëjee ko ci li la yàlla baaxee ci seeni soxla sëriñ Modou Astou bismillah. waaleykum salaam. wa rahmatullahi wa barakaatu yaa Moussa. maa ngi lay nuyu bu baax di siyaar. di nuyu di siyaar itam tuuti mi ci technique bi. di nuyu di siyaar mboolem ñuy topp ci télé bi di Sénégal 7. moo xam ci biir réew wala bitim réew. dëgg la. di profité itam di nuyu sama benn wëllëre. kii di sama benn ku ñu wax Habib Niang. Habib waaw. Habib Niang ca France sama wëllëre la. macha allah. vraiment moom su ma joxul parfum moom mooy jox portable. waaw moom seex bi loo manqué ma jox ne la ba. kon Habib dollil. ma ne ko am na téléphone yi moom am naa ko fi ne pat daan dafa des nag ak pot boros ma ne ko. déedéet waay wallaay baat ndeysaan xale yi waa seen tàngal ji jeexagut ma ne ko. ndeysaan léegi kon si ne lu manqué ma ne ko parfum. macha allah dinaa ko dugal CP ndeysaan. alhamdulilah man ko nuyu bu baax. di ko xam ne loolu yëg la. itte la. dëgg la mais am ci man vraiment maa ngi koy ñaanal Habib Niang. Habib Niang xoolee ca France. macha allah. di siyaare itam benn garde boo xam ne démb ci xew-xew bi dajee nañ naar ñaa la sant. monsieur Niang vraiment nit ñu mel noonu baax nañ ci place yooyu. ndax xam nga dafa faral wax nit moom tout le temps nit rek lañ koy doy saa yu nit a jeexee ci moom rek amatul benn solo. yàlla kon ne fattaqullah yaa ulil albaab mooy yéen ñi am xel xalaat leen. ci li may wax lan la. dëgg la. bi ma diggee ci porte bi njëkka ñuy jox ay carte d'invitation pour nga dugg man jotuma jël carte jotuma laaj carte astafirullah jotuma jël carte ñu ñëwee ci bunt bi ki ñu teg ci bunt bi moom itam wax dëgg yàlla nee na ma taxawal ne mbooloo mi bari na waaye dinaa la dugal waaye moom moo dikk na kii xanaa xamoo ko boo ko bàyyee fii mën nañu yàq lu bari moo ma jël jaareel ma ca bunt boobu ñuy woowee porte VIP jox ma place même position VIP moom en tant que garde sécurité xaw ma ko xamaanu ma ko nag mais ñu mel noonu baax nañ ci ay place yu mel noonu parce que itam man ci sama vie sama vie lenn la mooy damay sant yàlla benn asilah la am hindi fa kullu man yuqaatilu nii fa ana uqaatilu ma maanaam benn gànnaay la am muy jar sama xalaat di wax ku ma yor gànnaay attaqué ma ci même riposte bi laay def su ma demoon itam ñu fontoo ma fa ka ma fontoo dinaa fexe ba xam kan la dinaa ko indi sur la table kooku awma ci problème. dëgg la. loolu nag bu dee noonu mooy soo melokaan nga gis na nit ñi ñu ngi lay teral parce que gis nañ la ci yenn position yi yooyu itam ngay sant di gërëm ñi def lu mel noonu vraiment dara nekku ci waaw macha allah am na solo sëriñ bi alors dañuy ubbee defe naa ak week-end wii nu génn sëriñ Modou Astou mu nekk week-end woo xam ne defe naa histoire parti Pastef duñu ko gaaw a fàtte mu nekk week-endu congrès ñu jiital Ousmane Sonko def ko président parti Pastef waaye ñu jeexalee week-end wi ci dimanche bi ak investiture bi nga xamante ni defe naa la ca xew yépp nga teewe ko suivre ko dañ koy bëgg a tàmbalee d'abord ak congrès bi nga xamante ni moom moo porté waat Ousmane Sonko ci boppu Pastef taxaw seetlu giñ ci def laataa ñuy ñëw nag ci investiture bi ak li nga xamante ni moo ci xew ak taxaw seetlu yiñ ci mën a def sëñ Modou Astou. waaw li ma ci taxaw seetlu rek mooy li président Sonko wax surtout ci wàllu Pastef xam nga wax na ci discours am ne daal ñun waa parti bi dañu ñuy bàkkee dañoo siis il faut ñu ubbeeku nag effectivement siis googu am na moom à 100% sax
siis gi Pastef moom siis sañ gépp ak siis waaye damay faral di wax yéen ñiy gàdd di mer def leen ni man fii ki ne sukkandiku gu mu ci kenn ko bokk Pastef pour am existence ci parti bi déedéet man ci sama xalaat ak sama xam-xam ak sénégalais ci la sukkandiku fi ne place boobu buy sañoon du ma fa jaar wala bëgguñ ma dugg fa waaye su ma ñëwee nit ñi ci wax ma ñoo may dugal man ma baax ñoo may dugal par exemple Ayib Daffé bi yor carte yi woo naa ko pour soxla ko mais jëlul téléphone xam nga dee sa position boobu bu mu am moom bu ko ñu newoon ci bunt bi amee man du ma dugg. Ayib Daffé ak cër gi moom ci parti bi. waaw laay woon ak yow ku la xam taxawaay bi nga am ci parti bi di ko défendre di ko taxaw ci plateau yi nga ne woo nga Ayib Daffé. waaw sama téléphone gi rek ni mën naa la ko woon te boobu boo neen boobu laa ko mos a woo mosuma ko woo pour dara itam man carte rek laa ko doy man moom sama téléphone bay boo ko gis man nga ko jël man du ma ñaan kenn dara ku may defal it bay boo nga teeku man kenn defuluma dara itam. kon nit bàyyiwu la ci parti. déedéet man Sëñ Tuubaa ma yor ak Sëñ Tuubaa ma yor mais Ousmane Sonko kañ moo ma ci bàyyi waaw moo ma ci baax. ok. Ousmane Sonko moo ma ci bàyyi. Ousmane Sonko moom fi mu ne nii moom la Pastef ne moom lañ jiitalaat. ci parti bi waaw moom mi ñu jiital ci parti bi mat nañ jiit. te bu ma ko waxee. ñu wax ci loolu. loolu dinaa ko mën a teg. loolu it sama relation ak moom laa ci jiital mooy man tey jii. suñu mën a woon kan ngay wooteel ci parti bi man mën naa ne président Sonko lay wooteel. ok parce que am na sama yitte am na sama jot am na sama temps damay waxal yàlla itam nag. wax dëgg ca la. am na sama jot loolu foofu laa ca mën a yem. moom bu ma seetaanee xam na li may wax waaye nag ba ci dolli ko mooy xam nga kilifa nga jox ko muy jaare sëriñam ngeen jox la ko waxtaan wa la mu la jëkk wax bi mu la nuyoo maa ngi lay suivre loo def seetaan naa ko waaw loolu wallaay barki Sëñ Tuubaa loolu la ma wax loo def seetaan naa ko. non attends lii foog ñu def ci taxaw solo soxna tuuti defe naa sëñ Modou bëggoon naa cee dégg ci biir waxtaan waaye comme ubbee nga ko sa ndajeeg Ousmane Sonko. mu nekk contexte goo xamante ni ak njàlloon. am njàlloon waaye yaakaar naa image yi ak vidéo yi gis nga. image ak vidéo yi ñu gis ko waaye man mii booba ak léegi maa ngi naan kañ laay toog ak sëñ Modou ma xam. lan la waxante Ousmane Sonko pour nga xam ne kilifa bi ngeen dajee. pour nga xam ne kilifa naka la jotaay bi demee waaw. waaw day kilifa gu mat kilifa. waaw parce que kilifa gu mat kilifa mooy. nit ñi ne ci yow di sonn ngir sa jëmm nga xam ko nag loolu dafa am solo. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo gisee muy wax naan. Sayfullah Xaalid ibn al-Walid loolu terme de reconnaissance la maanaam. jaasi l'islam. waaw jaasi yàlla. boo ko tuddee noonu. maanaam terme de reconnaissance la daal waaye yonent bi sax da koo neex may am reconnaissance ñun mais même bu ko amut ñun fas yéene ñoo nekk ay surgaam ko neexam bañ am suñ temps parce que moom lu muy wut ñun amut te ñun ñooy wut ci moom lépp ndax mooy baabullahi xam nga ne la beneen bi ci des sama boo déggee mu naan Aboubacar dax ñi fu ne dal gis waaye xëy fu ne la xamaam koo xam ne la boo xoolee yaramam nit ku tuuti la ko néew doole waaye nee na biiram moom dafa dëgër. xam nga loolu question de reconnaissance la wax ni Omar saa yu sooboo ci mbedd saytaane daan da ko lu mat 40 mètres kooku ba tey moom loolu yonent bi la maanaam ñi mën a limal ñëpp maanaam duñ dara ci moom lépp moom la waat xam nga dafa wax ni da ngay gis ku naan la ñoom ñëpp bi ñuy gàddaay Makkatal Mukarrama dañoo làqatu maintenant Omar moo ci gàddaay te làqatuwut mais loolu du Omar mooy jàmbaar de loolu yonent bi moom la yàlla nangu ñaan sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa ne allahumma aysal islaami bi Omarayni bi Omar ibn al-Khattab ak bi Omar ibn Hisham mu ne yàlla maa ngi lay ñaan l'islam na nga ko dëgëralee kenn ci ñaari Omar yi benn muy Omar ibn al-Khattab wala Omar ibn Hisham ci ñaari ñooñu c'est-à-dire kon bu Omar dikkee bay dëgëral l'islam kon ñaan nga nangu ca la ko Abdullah ibn Abbas ne ko wallahi innaka la xayru rajulayni yàpp naa ne su tuub dee am pour dugg ci l'islam yow mii lay doon wa ma asunu duwa annabi yoxtu yortu mën a ñaanu yante bi dana la mooy yow lay doon kon ay xam ni moom effectivement yonte bi leader la boo xam ne mais dafa am leadership lii ko maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy di ko wax ne ko malgré sa leadership rëy na maa kuntu taxtaa bi tab yi na sa jaaxatahoo ahlul madinata saa illay la fas xëymi mu ne du ma toog sax di leen laaj ndax jàmbaar la bu jàmbaar yéen daal dem leen ba Madina ñan laaj moom ak kan keroog seen guddi koo gii bi riir mi jaaree Madina ku ne sangoo ko terterlu moom yàlla dimbale ko ngir ragal moom mu jóg di wër lan mooy yëngu terme de reconnaissance boobu yonte bi boo gisee muy wax Ousmane asal xayaa loxoo nooru su ma noor ne man baw yu di wax na Ousmane nitu koo xam ne yàlla tas tax yi malaayikatul Mustafa fa loolu xadru bala qadar wax ni malaayika dañ ko rus yàlla rus ko loolu terme de reconnaissance la
terme de reconnaissance mais du Ousmane moo am existence boobu déedéet l'islam kenn defalu ko dara. Ousmane Sonko ngeen daje mu feeñal ci yow. reconnaissance boobu ci yan baat ci yan kàddu. loolu laa bëgg a wax. lan ngeen waxante. man ma ko joxee loxo dama ko jox loxo avant may wax mu ne ma maa ngi lay siifur loo wax siifur naa ko. maa ngi lay siifur loo wax siifur naa ko maa ngi lay siifur de macha allah. kon kay mi ngi ñuy seetaan. ah mi ngi ñuy seetaan nii ma lay wax yow mi ngi ñuy seetaan waaye xam nga loolu ba tey ci nit damay waxaan ne ba tey. luñ ciy jànge liñ ciy jànge rek. muy affaire bu du man moom la. ok. affaire bi moo la man maa gis aw doxeenam doy na ma topp ko waaye bu fekkoon ne wala kunta fashan xaalisal xayb lan faddu min hawlik bu fekkoon ne ku ko defal lu baax du ko yëg. kon léegi de ku ne dem yoonam. ndeysaan. ku ne dem yoonam. kon nga xam ne kon ba tey ndekk kon man li ma fa tee moom la. ak de reconnaissance koo xam ne la Ousmane képp koo gis mu koy xas wala mu koy saag wala mu koy attaqué wala mu koy ko jox considération manque de reconnaissance donc koo tuumaal waaye waxoo na ci moom. ko tuumaal waaye waxoo na ci moom. ki nga jaxasool keroog. waaw ki ma jaxasool keroog gis naa ko mu nekk nit koo xam ne aussi. koo xam ne la damay faral di wax ne doonul sax ku nit di bañ ku nit di ñàkk xam la nit di ñàkk xam la di am ak moom relation confrontation boo ku ñàkk nit di ñàkk xam waaye ku ko xam mos ko xam jikkoom ni mu demee. du ko nit di ñàkk xam. en tout cas keroog daal bi ma ko dundee man dund naa ko dundin boo xam ne président Sonko vraiment. man lu ma ko jàppoon benn jàpp naa ko ñaar fukk. waaw jàpp naa ko ñaar ma ko jàppoon benn jàpp naa ko ñaar fukk. aussi itam di ko jaalewaat Serigne Cheikh Saliou koo xam ne la man nga ni moo nekkoon wa wajadaka idan fa ahna loolu ki nga xam ne moo ko daan dimbali. moo doon ki nga xam ne it moo ko fekk muy ku wéet di ko yarang mu jël ko taf ci kawam ku mel noonu su ko ñàkkee koy jaay war nga koo jaale. koo xam ne la nag waxumal dara waaye dafa am personnalité sëñ Cheikh Saliou dafa faral di wax ne sëñ Cheikh Saliou comme gënteewu laa baax ndax mbaax moom ku ne xam na ne ku def leen yàlla sant wàcc nga. mooy ku nekk ab saalix rek wàcc nga saalix mooy di wóor du jullit jox asaka def leen lislaam dëgg lépp kooku yàlla na ne ku koy def wàcc nga. waaye ki gën a wàcc nag mooy ki def saalix bara nekk muslih wallaahu yaxlam wala muslim minal muslih walaw shaa allahu la anatakum inna la ashraki maanaam yàlla xam nañuy defar ak ñu yàq muslih bi mooy. bay na tool yi. muslih bi mooy yar na ndaw ñi muslih bi mooy jàngal na ndaw ñi. muslih bi mooy xool na leader ci réew muy ko jaar tànkam teg ko ci dëgg. di doxal dëgg mu jàppale ko muslih bi mooy tabax na fépp ay jàkka. koo xam ne tey ji bu demee àjjana. yàlla dana ko desalal lool ay njënd yoo xam ne ku ko yaakaar xaj nga ca. sëriñ Cheikh Saliou yàlla yàlla yokku yërmandeem. allahumma amiin. yàlla def ko ci barsaqu ahmadiya yàlla wane ko. macha allah xaadimu rasulillahi alayhi sallallahu alayhi wa sallam. jaalewaat. vraiment di ko jaalewaat président Ousmane Sonko. di ko jaale ñëpp. di ko jaale sëñ Mamor ñoo bokk baay. ok sëñ Mamor ñoo bokk baay waaye yaayam doomi sëñ Saliou la. ndeysaan. waaw su ko ñaareel sëñ Xaadim ñoo bokk baay sëñ Abdoulaat soxna Maam Faati. tabarakallah ko jaale sax bàjjen Maam Bousso. jërëjëf kàddu ubbi yooyu am na solo mu nekkoon sa ndaje ak Ousmane Sonko keroog ca bi ngeen di dem di jaale ji Serigne Cheikh Saliou radiyallahu anhu alors sëñ bi Sonko moom mu fi